mbay mbaa xam nga ne booy yi demuñu. ala booy ñi ngi ci bunt bi di la xaar de. yow looy jooy. yónni sa gars yi ñu dem xool. Salman génnoo ci biti xool. dégg naa benn booy mu naan moom su la rayul tey du ñibbi. ah non non waay. am na ñu nekk beneen côté bi de. ñana ne fi. man kay xaw ma ñu nekk foofu sa gars yi moom wax rek lañ fi nekkee. da ngeen maa topp di wax te bu nee wóob ku ne daw. yow mënoo dal te tey. waaye nu may dale da ngeen a xool kan fan la suñuy booy ne ba xam. ñi lay xaar fii moom bakkan rek lañ soxla. waaye ñana may xaar fii. waaye damaa xam ñan la waxal sa gars yi ñu demaat xool. dem leen xool. tee ngaa jóg daw. yow loo wax ci ñii di vocal seen jabar yi di jëw. xam nga di jëw ban envoyé la audio yi nga naan ba ma koy wax maag yow la woon. mais ku mu neex booy waxtaan ak sa jabar nga jëw ku la neex. yàq nit ak jëw moo amul raison. mais mun nga bëgg nit ki te du tee nga jëw ko. nit soo ko bëggee doo ko yàq. gars yi suñ jëwee bañ jàpp leen lan la ñuy wax. waaw waxtaan la woon si biir néeg la woon. kon nag nee ko looy jëw. looy jëw. Pape Cheikh laajal ma ko li tax nga koy vocal mu koy génne. luy ndayu ma vocal la ba koy transféré di ko génne. loolu gàcce la Pape. loo si xamul nag Pape Cheikh yónnee na ma say vidéo de. ah bon. ak ay vocal yu garaaw kay. non. Sénégal ministre lan la am. ministre gaaruwaale. ak ban. am ministre aki moo problème mu jàmbur. yow ban nga ci. ministre jaxase jambu. waroo jàmbu réew mi nag. du da ngaa laaj rek. bi nga nekkee état loo daan jaay. saak laa daan jaay saak. ñaata at nga ko jaay. 1 an. foo ko daan jaayee. ci géej gi. yónnee ma photo bi ma xool. yónnee naa la photo bi may jaayee saak Italie. mun naa ko wane. nee ko fang ci écran bi.